salaamaaleykum chers téléspectateurs comme internet yu Diama TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen gës seen wàccuwaay j'espère que sama nuyoo fekk na leen si jàmm bu baax a baax maa ngi nuyu képp koo xamante ne saa bu heure bi jotee yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñu seetaan ñu nuyu la bu baax a baax di la sa wàccuwaay ñaan la jàmm waaye tam duñu fàtte benn yoon ñi nga xamante ne ñoo yor ndaw tànk réew mi muy son excellence monsieur Macky Sall ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye tam nuyu waale ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdou Aziz Gueye bi ñu paree si loolu nag ma jàll ci ki nga xamante ne moom mooy le grand girafe du café allah ñu baax ni ñu koy nuyu bu baax a baax macha allah di jéggaluwaat encore une fois si tardement bi macha allah tey Baye daf maa génnee fu am solo ah Baye Soleil bu marché moom mu génnee fu robe bu rafet ah ñëw baa ngi nii macha allah dama koo sol nag mu am tuuti kii rek ah Baye tey moo tax jotuma sol yëre bi mais daal am naa si lu ma metti nag am naa si lu ma metti trop barki yéen ci bi kenn xamul la cat la te mu ngi ma jàpp bu ma ko solo mu ngi rafet mais daal fii mooy problème bi fii maa ngi lay nuyuwaale bu baax a baax au passage di nuyu waa atelier bi yëpp macha allah waaye itam comme ni ñu koy waxee toujours nee naa suñu tàmbalee duñu fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ñu ñaan leen baax a baax yàlla dimbali leen fëgg seen bokk ba ñu dellu seen kanamu njaboot si vaccin ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam su ma fa jógee daal di xool ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñaan leen baax a baax yàlla na leen caabi féete kanam yaa defal leen jàmm baax fa ñu nekk te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat toujours dama koy wax nee naa ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk si biti gënuñu leen waaye ndog rek la ak ndogalu suñu borom dañuy ñaan yàlla na ko teggi moom mi leen ko teg si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ma fa jógee nag daal di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñooy way daw li ñu jiitu ñaan leen baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yëmane si ñoom yàlla xay leen àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa suñu tante Maymuna Thiam duñu fàtte kenn macha allah ñu ngi ñaanal ñëpp képp koo xamante ne mi ngi biir suuf rek ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na ñoom ñëpp xippee àjjana suñu borom mën na lu raw loolu macha allah ndax yërmandeem yaatu na te lépp xaj na si ba tax na du ma fàtte benn yoon ki nga xamante ne moom mooy Agui Cissé toujours dañ koy wax mu nekkoon ndaw macha allah ku baaxoon macha allah dañ koy ñaanal moom tam yàlla na eggaleen ndawam aljana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu fa jógee nag comme ni ñu koy waxee divertissement la may na seen émission may na show la maa ngi jaajëfalaat encore une fois bu baax a baax Baye Souley maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñëw bi dama ko sol macha allah affaire bi dafa rafet mais cat li moo gënaaw xam nga cat dafa sew dafa sew Baye ba tax na maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax incha allah numéro téléphone dinaa leen ko jox te dinaa xool robe bi suba moom laay sol incha allah comme tey tuma ko sol suba moom laay daal di émission bi su ko defee ñu daal di gis la mu coupe la ma robe ëpp na su ma fa jógee daal di nuyu sama yaay baax a baax Diop Gana Tabara maa ngi koy nuyu di ko ziyaar di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm baax suñu borom gën a guddal fanam wéral ay cëram ñu bàyyi ko fi nag ba ñu defal ko lépp lu ñu bëgg waaye tam di nuyu sama maam jooju Dramé kaa ngi soose ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko jox wàcc waaye moom tam moom ma nga xamante ne ma ngay wàcc yoonu Makka moom tam macha allah Dramé kaa ngi soose ñu ngi leen nuyu baax a baax di la ziyaar di la ñaanal yàlla ak képp koo xamante ne mi ngi wàcc yàlla na leen suñu borom defal jàmm dimbali leen jàppale leen taxawu leen ngeen dem si jàmm ñëw si jàmm yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayca comme damaa xaw a am tuuti retard damay daal di daw jële ji sama premier clip ñu daal di may jox Dieyla su ma fa jógee mbaa ma jël titi bi rek ça dépend parce que titi bi temps yi mu ngi toj dëkk bi démb dama téléchargé woon ay son waaye tamit gis ngeen xamante ne moom laa fi invité woon démb macha allah mu nekk nit ku baax Mame Bousso maa ngi koy nuyuwaale baax a baax au passage démb émission bi neex na macha allah tabarkalla rien à dire bëgg ma maa rek a fi manqué woon mais ça s'est bien passé macha allah kontaan naa bu baax a baax maa ngi lay remercier waa di la jaajëfal bu baax a baax ayca rési bu baaxee nga jox ma titi bi ndax defe naa titi bi yëngal na àdduna titi dafa yëngal àdduna wax dëgg yàlla tabarkalla mu way lu neex nag waaye nag jéeg ji dama leen di ñaan ñu bañ a gis seen bopp bu leen faaya loolu yéen bu leen ragal loolu ndax li ngeen di mel ngeen ko yéen a ngi gérer seen biir kër comme bu leen lii fuxatal maa leen wax loolu ayca régi bu baaxee rek nga daal di ba koy jox ñu daal di dem jëli ko léegi ñëwaat si plateau bi fexeel leen ba bu leen laal fu jàmbur yéen itam ñi di seetaan mën ngeen participer à tout moment 78 la 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi ku bëgg a dugg rek si ligne bi mën nga woote foofu macha allah ndax nee naa la ba léegi dañoo jóge woon si li nga xamante ne moom mooy korité
war a jëm si tabaski te tabaski bi ñu si jëmee xam ngeen li am bëri na li si nekk bëri na macha allah ba tax na rek dañuy daal di waajaat encore une fois comme ni ñu ko waajee woon si korité bi di owaat ñi nga xamante ne ñoom ñooy sponsor yi fi nekkoon yëpp macha allah Darou Salam Textile Global Textile ki nga xamante ne aussi moom mooy référence tissu macha allah tissu bi nga xamante ne moom la Baye Souley ñëw tey moom moo ma ko jox macha allah mu nekk Colobane marché Gambie ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nuyu ñoom Maam Góor ñoom Ousseynou ak Assane macha allah ñoom tam kenn du ñoom ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla suñu borom defal leen jàmm waaye kenn du Assane Fall borom Global Textile borom Parcelles Assainies unité 12 macha allah en face poste bi nee naa la moom boo fa demee lépp lu tusi xew boo fa demee di nga ko am tusi bu gën a rafet bu gën a yaaññi Assane Fall la koy jaay macha allah maa ko wax ragaluma loolu waaye itam boo bëggee si comme genre tusi yi ma sol ak yeneen da ngay dem fële sa Colobane marché Gambie fekk fa ñoom Ousseynou Assane ñu daal la koy defara ba mu baax macha allah waaye bii si Global Textile la jógee bii Assane Fall la ma ko joxoon macha allah yére bi dama ko soloon tey pour ñëw simmi ko sol yére émission foofu nag Baye Souley maa ngi lay nuyu bu baax a baax Souleymane Diouf borom jaloore borom Ndiaye maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waaye macha allah te yére bu ma ñawal dama si gis sam bopp dama ko sol gis sam bopp waaye daal fii mooy wax ji fii sama li yëpp si biti la nekk su ma koy fata tuuti rek mu daal di baax ndax xam nga ne kilifa laa kilifa du fii yoo bi du génn torop yaa ma gën a xam mi ngi noonu maa ngi lay nuyu baax a baax di nuyu ñoom baaji bi ñu fa nekk ñëpp ak nga doon defar fermeture ba maa ngi koy nuyu baax a baax moom itam waaye itam nuyu wàlle mbay style macha allah ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar baax a baax xaarim tatouage ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ziar comme ni ñu koy waxee toujours émission bi nag di ngeen ko am du lundi au vendredi incha allah gis ngeen li nga xamante ne korité bi biñ si jógee léegi démb ngeen mën door a gisaat il faut que yaram dañ koy noppal yaram dañ koy noppal dama doon tëju di lekk di naan di defaroo mi ngi noonu comme yéen koy waxee rek ayca 78 la 116 82 38 ñu jekki ne si ligne bi allo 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 kooku allo allo. salaamaaleykum. allo oui. allo. allo oui. allo. ayca kooku dem na boo leen wootee ngeen dégloo ak seen téléphone ba ngeen dégloo ak seen télé yéen itam ngeen xoolal ma foofu en retour bi na mu fa demee ndax ma mën ko am normalement ayca mi ngi noonu maa ngi si comme si li ma nekkoon rek nee naa leen képp koo xamante ne bëgg nga looy fësal incha allah rabbi boo leen ootee fii si Jama TV ñu daal leen koy jëlal comme ni ngeen ko bëggee waaye itam ñu ngi waaj li nga xamante ne moom mooy ñeenti fanu laa Linguère muy Tabouri Sène nekk fële sa guy soor macha allah di sama bàjjen daal di préparer ay ndëppam ndëpp yi nag dimanche lay commencé incha allah mun na si ànd ak télé bu mag bi nga xamante ne moom mooy Jama TV ñu nar ko couvrir incha allah rabbi nee naa la dugal nga sa loxo foorul génnee barki yonent bi ñun boo duggee si ñun da ngay daal di nërmeelu ndax suñuy image amul suñuy cadrage amul macha allah dañuy wax rek képp koo xamante ne bëgg nga lu mel noonu rek nga daal di ñuy jege daal di ñëw ñu daal la koy defaral na nga ko bëggee te incha allah rabbi liggéey bi ko si xeex yow doo leen ko réccu ndax dañ koy defee na ngeen ko bëggee donc nag mu ngi noonu man ngeen woote si numéro boobu noonu ngeen xamante ne mu nekk seen bas écran ay que 78 la 116 82 38 Aïcha joxaat ma ko bu ñëwaatee rek mu daal di duggaat Aïcha mu ngi noonu man ngeen daal di tàmbali waaye itam damay nuyu baax a baax Adja Yandaya Diagne mi ngi foofu sa néegi ak si tabatrin ma nuyu ko bu baax waaye nuyu waale baax a baax Papa Sala Yadda maa ngi koy nuyu bu baax nuyu ñoom tonton Tasine ñoom tonton Papa Ngagne ñoom ñëpp ñu ngi leen di baax a baax tonton Diagne Sow ñoom ñëpp ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen nuyu Aïcha 78 116 82 38 tey lu am sama téléphone allo lu am sama téléphone tey bëgg naa xam lu am sama téléphone tey parce que lii neexuma sone dugg mu ne karaj woote waar leen bu leen bañ loolu Aïcha mu ngi noonu damay daal di jaaraat ci léegi rek ñu daal di may indiwaatal li nga xamante ne moom mooy beneen clip muy jaamaan mu def jaay ma guerre bi xam nga guerre ku koy jënd day fekk nga am arme wax dëgg yàlla daam ku nekkaat si ligne bi voilà ay kat guerre boo koy jënd day fekk nga am arme
bàyyi leen ba am arme door a jënd guerre waaye itam bàyyi leen xel si ki nga xamante ne moom mooy sama maam Aïssatou Dramé ñu koy wax Astu Kanji ñëpp gën ko xam Dramé Kanji soose macha allah ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaar di ko ñaanal yàlla ndaxte màkkam jooju ma ngi koy waaj di mu ngi waaj màkkam te nee naa leen du yomb incha allah ndax Dramé buy dem màkka xam ngeen ni du yomb këram la dem wax dëgg yàlla macha allah tabaarkalla dañ koy nuyu baax a baax waaye itam ma dem ba Bulga nuyu fa tonton Seydina ak tata Khady Mbodj maa leen di nuyu baax a baax nuyu waa Bulga yëpp bàyyi ma kenn macha allah képp koo xamante ne yaa ngi ëttu Bulga rek ñu leen nuyu baax a baax di souhaiter waale aussi bon reménage à Babacar Dramé tey dafay takk soxna dañ koy ñaanal yàlla baax a baax sëy bi yàlla na barkeel mu am si njaboot gu barkeel si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayca bu baaxee nga jox ma jaamaan ñu dem jëli ji ma dem jënd guerre bi ay ki ñëwaat ñu dem il faut que sànq guerre bi balaa ngeen koy jaay balaa ngeen koy jënd il faut ngeen amee arme moytu leen jënd guerre te amoo leen i arme xale yi léegi jël nañ son bi di ko TikTok di ko Snapchat di ko Instagram fu ne lañ koy dugal macha allah ba tax na rek ñi ko mën dañ koo mën nag xale yi dañ koo mën xale yi léegi dañoo mën a sinap Aïcha ñu dem jël ki nekk si ligne bi 78 116 82 30 j'espère que bi dina dugg allo. allo. oui salaamaaleykum. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant. naka ngoon bi. ça va ngoon saa ngi nii macha allah. ok doo nana pulaar. ay mimi nanaani pulaar mimi nani pulaar so seeda doro seeda. ok mbiɗen siimando ka émission mo. merci beaucoup. o wattana men few. few. Tyson layɓoɗo. yow laagalee ma ko fu muy wootee. fooy wootee. waaw. fooy wootee yaa ngi wootee fan. yow laagalee ma ko fu muy wootee. fan ngay wootee. maa dégg wolof de. yow déggu wolof lii dina métti de ay walla de man war naa jàngi làkk yëpp. macha allah maa ngi leen remercier bu baax a baax mbay ni ñuy waxee merci si pulaar. en jaaraama foof wallaay dama war a jàngi pël jàngi séeréer jàng lépp te xam ne man sama émission ñëppay dugg bambara yi si biir pël yi si biir tukulóor yi si biir soninke yi maa njaago yi ñëpp si biir njaago yi yëpp waaye nag bu njaago duggee bàyyil ma mu ñëw ndax yooyu moom bëgguma ngeen koy kare di ma indi problème su ma mënu woon làkk sax dinaa ko jéem ba mën ko njaago moom duma ko deenal mu xalaatuma ko ndax xeex bu dul jeex talu ma see dugg ayca mu ngi noonu ma ngeen participer encore dugg leen 78 la 116 82 38 yéen ñi nga xamante ne doon woote bu leen wootee ngeen daal di wàññi tuuti rek seen télé su ko defee déggante bi mën a neex waaye maa ngi nuyu waa Jaloore di nuyu waa Guy Soor nuyu aussi waa Sinthiou waa Mbul astafurlah parce que Jaloore mooy Sinthiou benn la maa ngi nuyu waa Njaayeen benn la Jaloore Njaayeen Sinthiou dañoo bëri tur nag maa ngi nuyu waa Sinthiou di nuyu waa Mbul waa Wayga waa Taglu Merina nuyu fa tonton Moussa alias Kacigo chéri Tata Nogay maa ngi koy nuyu baax a baax macha allah waaye itam dugg Guy Soor duma ko bàyyi fekk naa fa ñëpp nuyu leen jox ñëpp seen wàcc waay di wax ne lépp lu ñu fi teg rek jàppal ni yéenay boroom macha allah ayca mu ngi noonu régie bu baaxee damay daal di dawaat léegi dem xool ji li nga xamante ne moom mooy sama 3e clip ndaxte tey damaa xaw a tardé si su ma ko defee nii rek li ma bëgg du am. li ma bëgg du am te loolu laay bañ ay ca régie bu baaxee rek nga daal di may indiwaatal li nga xamante ne moom mooy sama clip boobu topp si loolu rek ñu daal di ñëwaat léegi si plateau bi ñu may ko képp ku naa leen ko dee ba ñu naa leen ko waxaat tey nee naa ko sant Gueye nii nga mën a mel wax dëgg yàlla tagguma nag sànni ma kenn xeer li am rek laa wax mi ngi noonu ba tax na dañuy nuyu waa Médina bu baax a baax actuellement ñu ngi toog jàkkaarloo ak seen télévision ñu ngi seetaan waaye ci na rawatina ñi nga xamante ne ñooy waa Dakar Plateau Gueule Tapée Fass Colobane waaye itam nuyu waa Mbour nuyu waa hôtel Saliba yëpp ñu ngi leen nuyu baax a baax macha allah nuyu waale aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Mauritanie waa Mali waa Gambie waa Tëngéej ñëpp daal bàyyi ñu kenn ku lim ne da ngay daal di juum fépp foo xamante ne Télé Diama TV ma nga fa rek jàppal ne ñu ngi la fekk ak suñuy ñaari loxo nuyu la ne la jàpp loxo jox la sa wàccuwaay ñaane la jàmm waaye itam tey dañ fi am anniversaire macha allah mu nekk suñu yaay wax dëgg yàlla Diallo Jéeri moom kenn du moom kooko yaay ki ndegey waaye mooy sama yaay di yaay waa Médina di yaay équipe ba nekk Médina wax dëgg yàlla mu nekk yaay ju baax ndaxte yaay bu baaxee ci doom ko mën a xamee
mu tudd Adja Nabou Diallo borom Medina Diallo jéeri taalibe Serigne Fallou Mbacke bi moom tam macha allah tey mu nekk anniversaire am da photo ma ngi nii ma ngoog gis ngeen ki nga xamante ne moom mooy suñu yaay suñu yaay Diallo jéeri ajaratu Nabou Diallo mu baax mi borom Medina taalibe Serigne Fallou bi mu ngi nii kii mooy yaay Kiné Gueye nekk sama yaay tamit ndax Kiné Gueye yaayam sama yaay la wax dëgg yàlla ndax maxoon naa ko léegi dinaa ko baamtuwaat ndax yaay ju baaxee rek boo xoolee doom ja xam ni yaay ja mel ndaxte bu yaay baaxee si doom ma koy gisee macha allah tabarkàlla dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax gudd fan gu ànd ak wér yàlla defal ko jàmm may ko lépp li nga xamante ne bëgg na ko si xolam yàlla na ko suñu borom defal yàlla na fekkee lépp njaboot gi yàlla bu mu séddale dara si ginnaawam Diallo jéeri ndax xam nga ne yow waruñoo séddale dara si ginnaaw ñaan nañ ko yàlla ci sa barke ki nga yaakaar muy Serigne Fallou Mbacke ki nga xamante ne boo ko waxee juróom-ñaar lépp loo bëgg daf la koy daal di may ñaan nañ ko juróom-ñaar yoon mu bàyyi yàggal la fi lool may la wér nga toog ba Kiné di la teral macha allah ndax la mu yóbbante si man bëri na Kiné nee na bëgg nga ko lool macha allah boole woo ko wax dara di ko jàppale si sëyam jàppale ko si lépp te xam nga ne yaaju la jàppale rek yaaju baax la ba mel ni sama yaay Jóob Gana Tabara ma bàyyi sa kër ga macha allah waaye yaay booy dañ lay wax dundal wéral amal jàmm yàlla nga ko yàgg feete yaa defal la jàmm sàmmal la njaboot gi sàmm la aar la dëgëral la bàyyi la fi nga yàgg fi lool te ànd ak wér incha allah rabbi loolu nag de la part de Kiné Gueye la muy sa doom wax dëgg yàlla nee na manqué wul dara wax dëgg yàlla jàppale ko si côté yëpp mu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la remercier man itam maa ngi lay jaajëfal di la remercier si kàddoom ndax moom sama xarit la sama doomu ndey la yàgg nañ xamante yàggul wax dëgg yàlla waaye nit ku baax la macha allah nit ku ma bëggal boppam su ma gisul sax moo may woo su ma déggul moo may wax nga des fois sama xel dafay fattu sama xel day lekk si moom mais nag sama téléphone du ma ko yëkki sax woo ko Kiné damay jekki-jekki rek mu woo ma di xool ci lu ma ne ndax mu ngi ci jàmm loolu ku baax rek moo ko bën waaye nag bu doom baaxee ñu war a xool yaay ja kon yow mi yaay ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal yàlla gudd fan loolu ànd ak wér photo baa ngi noonu sama ginnaaw su ma noonu affiché wul tuuti mbay su ma noonu affiché wul si sama discours bi dina baax trop ndax bëgg naa ko ndax borom xam naa ne dina ko bëgg dagg macha allah Diallo jéeri yow dangaa war a dund loo dund doyul waaw mais dinaa la koy souhaité rue 1 ba 26 noonu la rue 11 rue 12 rue 13 rue 14 rue 15 ñëpp la koy souhaité ay ca mi ngi noonu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Kiné j'espère que kontaan nga fa mu toog xam naa ne xolam sedd na ndax la ma yóbbante si yaayam waxal naa ko xam naa ne mënu maa wax lépp ndax xajul si émission bi wax dëgg yàlla mais su ma sañoon lépp laa lay waxal du ma bàyyi dara waaye nag seetaanoo ko benn yoon te da ngay ñaan yàlla lépp loo def si moom yàlla ko suñu borom delloo waaye itam yàlla nga fi toog ba mu lay teral si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ca dañ fay daal di jóge nag daal di dawaat régie bu baaxee rek ñu daal di ma jox beneen clip daal di koy bégalee képp koo xamante ne yaa ngi si ta bastung la jox ma bastung mu daal di koy jëli may ko fan sa bastung yëpp bàyyi ma kenn képp koo xamante ne yaa ngi koy safoo jox naa la ko mu bungee ko ki nga xamante ne moom mooy borom anniversaire bi tey Kiné xam naa ne fecc rek ngay def ay ko jëlal moom mooy bastung ñu koy nuyu waale bu baax a baax passage di nuyu ñi nga xamante ne ñëpp ñoom ñooy safoo ki nga xamante ne moom mooy bastung tey nag appel dafa bëri macha allah bu ñëw rek jox ma ko le temps que émission bi di jeex ndax su ma leen jëlul tam ñu mere ma te du si man appel bu ñëw rek jëlal ma ko foofu si suuf le temps que incha allah balaa suñu heure di ñu xocc ba tax na damay nuyu baax a baax gaynde gu mag yi alas maa ngi koy nuyu baax a baax borom gi soor borom wakaam macha allah moom tam mu nekk xale bu baax wax dëgg yàlla nekk simbukat bu mag waaye tam duma ko nuyu bàyyi ñi nga xamante ne moom moo ñoom Souleymane moom ñoom Baba Ali ñu xamee ko Medina Baba Ali ñu ngi koy nuyu baax a baax moom tam nuyu képp koo xamante ne simbukat nga nekk foofu si groupe bu ñoom alas ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax macha allah simbal nañ waa guy soor simb bu neex simbal waa njaayeen simb bu neex macha allah mu ngi noonu donc dañ leen di ñaanal rek ndax loo gis rek liggéey la xam nga fii lu bon xëy rek toog rek a bon mais tant que yaa ngi jóg di liggéey lépp liggéey la xam nga lan leen tere si liggéey mooy dem di defi naka sarul noonu mais leneen loo def liggéey la macha allah te liggéey boobu dafa am ku ba am passion rek moo ko mën a def dëggantaan macha allah te aussi liggéey boo xamante la ñëpp dañ ko bëgg ñoom ñoo koy liggéey waaye ñeneen ñi nga xamante ne ñoo leen topp ñoom ñoo bëgg simb sama genre gi nga xamante ne dara du ko yëkkati simb rek man simb rek may yëkkati xam naa ko ma naroon fexeel dara rek ñoom xaar si simb moom mënuma koo muñu waale mi ngi noonu ngeen di nuyu ñoom ñëpp ayca ñu jël ki nekk si ligne bi 78 116 82 38 ayca ay waay mayente leen ñeen dugg
da ngeen di mayante tuuti rek bu ngeen bàyyi kenn dugg en attendant keneen dugg mais boo leen bëggee songandoo ligne bi kenn duggandoo day sonal rek coupé ayca woote waat leen 78 116 82 38 moom mooy numéro téléphone bi képp koo xamante ne rek bëgg nga participer rek nga daal di woote si numéro boobu mu ngi noonu seen bas écran waaye itam comme ni ma ko waxee toujours nee naa événement bu ngi si xeeb événement nu mu mënti toll boo ñu woowee sa xol dina sedd macha allah nee naa la xam nga dara dafay màgg te Diama TV dëgg la màggoon na waaye dafay gën a màgg macha allah dañuy ñaan yàlla mu gën a yokk waaye itam maa ngi nuyu baax a baax monsieur Diko maa ngi koy nuyu Mouhamed Diko maa ngi koy nuyu baax a baax ak sama papa jooju nga xamante ne maay taawam waa TMTV ñu ngi leen di nuyu baax a baax macha allah di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla di si seen télé bi ñoom itam li ñu si bëgg suñu borom def ko waaye itam damay nuyu baax a baax honorable Moussa Diakhaté le député du peuple moom mi nga xamante ne moo wàcc si terrain bi di xool ñi ñuy toogee macha allah ñu ngi koy nuyu baax a baax ndax yàgg na jàpp si li nga xamante ne moom mooy samay liggéey yi may def fii wax dëgg yàlla nee naa ne man aw ma doole lépp lu ma def rek dañ maa jàppale monsieur le ministre Birame Faye maa ngi koy nuyu waaye itam maa ngi nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy honorable Moussa Diakhaté ba nuyu waale bu baax a baax tonton Moussa Ndiaye séeri toora Thioune kenn du moom nuyu tonton Ablaye Ndiaye macha allah nuyu waale aussi ki nga xamante ne moom mooy tonton Cheikh Dramé bu Sénélec ñu ngi koy nuyu baax a baax macha allah moom tam nuyu waa Bourg yëpp bàyyi ñu kenn ayca mu ngi noonu 78 116 82 38 yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan mën ngeen participer si biir émission bi numéro téléphone baa ngi seen bas écran waaye itam damay ñaan ñi nga xamante ne ñooy woote ñu xaarante su ko defee ñu mën a ñi bëgg a dugg mën a dugg mi ngi noonu xam nga bu ñu ko buuxantee rek du dem ayca damay daggi dawaat régie léegi parce que il est 18h09 man dem régie daal di dem jëli ji beneen clip su baaxee nga jox ma xaarim temps bi nga commencé woon nga daal di dem bu dara ñaaw na lépp di rafet ayca ñu dem jël dafa am lu am wax dëgg yàlla xam nga soxor iñaan yëpp benn baaxu si nañuy faral di yaatal xol yi yéeneen te jàmm nit ki am nga yéene ko wax dëgg yàlla àdduna la ñu ne fii ku ne sa wërsëg rek ngay lekk buñ ko waxee nag ñu ne nga nee na pourquoi ça bu leen soxor bu leen gis nit ki am dara kii dawal otoom mbaa muy daw yor këram bu rafet mbaa mu am leneen ak leneen tey nga ne kii li mu am dama ko war a am dinaa gëstu ba xam fa mu ko jëlee amaana alal ju lew la waaye di ko jéem ba yàq deram yàqal ko jéem ko dippar ñi kenn du def loolu nit ki am yéene ko bu dee alal la yéene ko bu dee oto yéene ko bu dee kër yéene ko waaye tam dafa am lu gën a neex loolu mooy que suñu boroom jox la alal suñu borom jox la alal démb wax naa ko fi te toujours defe naa ne toujours du ma sonn di ko wax du ma taay di ko wax nee naa ñi nga xamante ne ñoom ñoo am as tuur nañu jàppale ñi amul yàlla bu la joxee may la geesu ñu nekk sa ginnaaw bu la yàlla joxee gees xoola ñu nekk sa koñ ñu ngi fa tane nga dimbali leen bu la yàlla tegee fenn fi may la yenn daraja yi bul ko wane bul ko doxee bul ko jëfee parce que danga siy naagu suñ borom xëy suba ne la waroo ko woon defee nii ko woon defee comme defee ko noonu maa la ko joxoon nanguwaat naa ko nànk boobaa doo si mën dara doo jooy mu ñëwaat doo ree mu ñëwaat donc kon ku ko am rek ku ne jéem si def lu baax ndax lu baax moo am solo lu baax moo baax macha allah dañu tayati di ko wax yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk si yenn bërëb yi soit ngeen nekk directeur général mbaa ngeen nekk aussi li nga xamante ne moom mooy seen liggéeyukaay ngeen moom ko bu leen wane ne yéen a ko moom wàcc leen ngeen modeste wax dëgg yàlla ndax suñu boroom moo leen ko jox te moom bi leen ko jox bu ko neexoon moo leen ëppale fuuf li mu leen jox mën na ko jox doomu aadama yépp mais déedéet du ko defee noonu da ngay xëy ñi comme ka tonton Moussa doon waxee liibar genn waa liibar xaaju genn waa liibar kilo ñaari kilo ba nangam kilo donc yow ñu nga xamante ne yow la ji yàlla jox liibar ñaanal yàlla am kilo ay ci ñu jël ki nekk si ligne bi daal di ñëwaat si plateau bi allo bi salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ bi maa ngi lay nuyu ñuy sant yàlla bu baax mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi sant yàlla bu baax tur bi ak foo ñuy woowee Wakaam si fan cité avion maa ngi nuyu waa cité avion bu baax ok merci tur bi nan la Ibrahima nan Balde maa ngi lay ziar ñu delloo ziar j'espère que yaa ngi si jàmm waroon nga xamee baat bi de man de dama xamee kanam bi fii nii maa ngi seetaan seen télé ma yaakaar ni Ibrahima
Balde bu dekkoon ci seen avion bu leen doon woo fële yow ak dëgg la bi ngeen doon OTV dëgg la Balde c'est vrai waaw Balde dëgg la sama xarit bi dëgg la si loo de oui maa ngi si jàmm ñu sant yàlla bu baax c'est vrai alhamdulilah que gëj nañ déggante nag nekkatuma foofu léegi fii laa ne away noonu la kay maa ngi nii damaa jàpp léegi nii ma ne non kii moom xaaral ma woote ma xool ba axa kay dëgg la vraiment dëgg la maa ngi si ok jàmm dinaa la woowaat ci kanam tuuti incha allah merci beaucoup Balde Aïcha mu ngi noonu ñu ngi koy nuyu baax a baax Balde borom cité avion wax dëgg yàlla macha allah mu ngi noonu nee naa lu baax rek am solo moo tax booy jëflante ak nit ñi jëflante li lu baax loolu laay wax léegi leneen daal di ñëwaat moo tax ku si suñu borom defal dara lu ndaw wala nga nekk fenn fu ndaw wala nga nekk fu mag xamal nan ngay jëflante ak nit ñi bu ko neexoon tey di woote Balde maa ngi la remercier bu baax a baax waaye tamit dama nekkoon fu am solo te bëgguma loolu damay bëgg toujours di si insister à ce que nit ñi di si gën a bàyyi xel moom mooy lan moom mooy li ma wax léegi bul moom sa bërëb bul am sa structure ba mu ngand nga yaakaar ne yaa gën a rëy suñu borom déedéet doo rëy ba gën koo rëy moom mi jël alalam wala moom mi jël yëfam jox la dénk la sax laay wax donc bu la dénkee saytul nga xoolaat na nga koy doxalee ay que 78 la 116 82 à 38 allo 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 oui oui Mayna Kiki oui nu mu demee ci loo ne yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm kontaan nañ sama yaay nee na kontaan na maa ko gën a kontaan Diallo Jéeri yow dundal wéral macha allah amiin yaa rabbi ñu bokk ko amal jàmm ak salaam kontaan nañ torop amiin ñu bokk ko macha allah yéen a ko yal na moom la yàlla yokk ba nga yëg ko amiin amiin yaa rabbi Muhammad alayhi salaatu wa salaam amiin amiin yaa rabbi yow tam kenn du yow ku ma bëgg nga dëgg la yow yaa ma may bëgg woo di ma xool di ma nemmeeku du xool ci lu ma ne dëgg la macha allah sama yaay tam nee na moo la bëgg billaay maa ko raw mi ngi noonu waaw kay Diallo Jéeri dee ko léegi damay fiire léegi bàyyi naa la si moom laa jëm léegi dëgg du neex nee na bàyyi na ma ci yow lay dem léegi nuyu naa ko bu baax a baax naka xale yi ñu ngi si jàmm ñu ngi si jàmm baax ñu ngi sant bu wér alhamdulilah kontaan naa maa la gën a kontaan yow dundal wéral amal jàmm Guèye Ndioro ñu bokk lépp gu bëri sutura gu bëri amiin yaa rabbi yàlla nga dem toog ba télé yi nekk ay télé amiin yaa rabbi waaw bëgg nga ma yëg nga ma man it bëgg daal bëgg yëgu jago koy fay dëgg la waaw kay yow nañu àndandoo rek gaaw jël kii bi vol bi dem Mali amal jàmm waaw incha allah loolu la ñuy def Diama TV ca kaw ca kanam am incha allah merci beaucoup kontaan naa Aïcha mu ngi noonu kooku nekkoon Kiné Gueye fële sa néegi Médina macha allah moom la yaayam doon def anniversaire am tey su ma kii woon sax nga sànniwaatal ma photo bi noonu si ginnaaw tuuti rek may ma ko si kanam tuuti rek balaa may jeexal li nga xamante ne moom mooy émission bi voilà baax na nii bàyyil ma ko nii ma tëjeex moom émission bi ndax kii dafa nekk kenn si man maa ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaar di ko jox waa ci waam ay ka ko préparé nga jël vol bi ay ka ñu dem jëli jiwaat beneen clip ñu xool ko ñuy joxaat daal di ko jëli te ñëw suñu yaay daa bëgg àdduna gis nga la mu sañse di leen la mu sañse ëpp na ay ca ñu dem jëli ko léegi maa ngi ko doon wax léegi nee naa leen lépp loo xamante ne yéen a ngi koy def dee leen si bàyyi xel ndaxte des fois nga yàqal nit des fois nga bind si nit ki lu amul des fois nga waxal nit ki lu amul yàqal ko àddunaam yàqal ko carrière am te jaru ko wax dëgg yàlla jàppal ne carrière u jàmbur boo ko yàqee am na leneen lu lay xaar dara nit boo ko yàqee boo jaratul dara si dëkk bi tamit am na leen lu lay xaar donc li gën mooy que ku nekk rek booy wax si nit na nga xam li ngay wax booy seedeel nit na nga ko seedeel lu baax lu rafet bul iñaani sa moroom wala nga teg bët sa moroom ba doo ko waxal li nga xamante ne moom nga ko xamal si lu baax nit boo koy waxal danga koy waxal si loo danga ko xamal si lu baax wax dëgg yàlla dañ koy wax toujours donc dañ siy bàyyiwaat xel bu baax a baax Viviane nag wax dëgg yàlla idole la nee naa la moom ak Titi macha allah ñoom ay ñoo xamante ne lañ duñu dox si daray ñàkk fayda ñoo xam ne lañ duñu dox si daray yàq der ayca mu ngi noonu ñu dem jël ki nekk si ligne bi ñëwaat si plateau bi 78 116 82 38 allo allo oui Mayna oui sama yaay nee na doyalul de mu ngi noonu seenoo photo bi si ginnaaw seen naa photo bi si ginnaaw kontaan naa Diallo Jéeri maa la gën a kontaan billahi yal na mën gi yokku yàlla defal la xéewal lafal la ca dàqal la seytaan amiin yaa rabbi amiin ñu bokk ko yal na la yàlla defal li gën ci yow amiin yaa rabbi yàlla télé bi dem ca kanam amiin yaa rabbi yàlla def la nga doon bay def chauffeur ci barke Sëñ Fall amiin yaa rabbi yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla amiin amiin waay
yow mii ma teg ni ci télé bi ma jàkkaarloog sama bopp. dëgg la mu ngoog. da nga nekk sama doom nekk sama xarit yal na la yàlla suturaal. dëgg la amiin yaa rabbi. kontaan naa. dëgg la macha allah yaa ko moom. jërëjëf ak rajo Rafet bi macha allah déggal li waaye xanaa sama doom yéen it waaye yéen a ma sagal waaye yal na leen yàlla sagal. amiin yaa rabbi amiin. merci beaucoup kontaan nañ bu baax a baax yaay booy. nee naa mayaat ko délicat. ak kay loolu laay def dama koy dàbbaliwaat. ok Guèye. incha allah merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu borom anniversaire bi moom nee na dayalul bu sañoon day dugg di dugg rek macha allah waaye itam jàpp ne li la defal rek yaa ko moom ndax sa doom dama sekk ak moom teraanga wax dëgg yàlla sekk ak moom lu baax yàgg ñoo xamante waaye daf ma ji teraanga wax dëgg yàlla daf ma bëgg bokk daf ma bëgg boo bëggee dégg-dëgg sa doom moo ma bëgg ko moo tax tey lii am macha allah remercier ma waaye itam remercier sa doom muy Kiné Gueye ñaanal ko bu baax a baax ndax la mu wax si yow ëpp na bëri na macha allah dañ lay ñaanal rek yàlla defal la jàmm gën a guddal sa fan wéral say cër si bàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayca ñu jël ki nekk si ligne bi daal di ñëwaat si plateau bi ñëpp indi ko son excellence is coming allo allo oui salaamaaleykum allo oui maa ngi lay dégg sëñ bi waaw ça va noo def maa ngi fi mbaa yaa ngi si jàmm sant yàlla bi tur bi ak foo ñuy woowee Wakaam si fan cité avion maa ngi nuyu waa cité avion yëpp waaw yaa ngi si jàmm baax maa ngi sant bu wér alhamdulilah waaw kontaan naa si émission bi de merci beaucoup ñoo la gën a kontaan yow mi dugg Ibrahima Dramé la Ibrahima Dramé ok merci waay kontaan naa Dramé kañ gi soose maa la gën a kontaan ok merci macha allah merci beaucoup Aïcha mu ngi noonu Ibrahima Dramé depuis cité avion ñu ngi koy nuyu baax a baax tey waa cité avion dañ maa diw bër bi waaye ñoom dañ maa yàgg bëgg dañ maa yàgg topp cité avion man aw ma seen fay nuyu naa waa cité avion yëpp waaye nuyu fa ki nga xamante ne moom mooy tonton Ablaye Ndiaye nuyu fa ñoom Baye Serigne Gaye de Lo ñu ngi nuyu ñëpp macha allah nuyu fa aussi sama xarit bu bees bi fa nekk xaama xoolaa tur bi sama xarit bu bees bi sama xarit bu bees bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom sama xarit la Habib Gaye Habib Gaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam mu ngi foofu ba cité avion ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp nuyu fa aussi ta Issa Gaye nuyu fa waa kër tonton Pape Fall yëpp bàyyi ñu kenn macha allah ayca ñu dem jëli li sama yaay jàppal ne son bu may teg yaa ko moom Diallo Jéeri taalibe Serigne Fallou Mbacke bi maa ngi lay jiin bu baax a baax waaye itam son excellence is coming bi ki ne moom laa ko may naka jël na waa Medina yëngu ñu daal di fal naka la koy wax sax ñaka sànneeku fil falaale sama ji ñoom ak ñu dem jëli son excellence muy kële nga xamante ne moom mooy bongoman bi ak ñu dem jëli ko ñoom léeg-léeg tooguñu mënuñoo toog barki yonent bi tey ki xewlee tax kenn mënul toog tey mënuñoo toog ndax Diallo Jéeri xewle yaay Kiné Gueye foofu sa Medina taalibe Serigne Fallou bi macha allah dañ koy ñaanal encore une fois anniversaire bu neex Kiné fexe leen da ba ngeen nag dagg gâteau tey na anniversaire bu jax nag bu mu yóbbu daal Aïcha dama koy daal di enchaîner dawaat léegi dem jëli Sidi Diop le temps que ma def tàggoo ba dul tàggoo incha allah ba suba ak jàmm incha allah ayca rési bu baaxee rek mu ñëwaat nu mu gën a gaawee gën a baax ñu daal def tàggoo ba dul tàggoo ndax ñu joxe woon si waxtu daal di nay jeex ñu daal di def xaaral suba incha allah ñëwaat si beneen émission may naa macha allah kooku nekkoon Sidi Diop mu way lu neex muy mbëggeel dañ koy may képp koo xamante ne yaa ngi bëggante ñu koy may monsieur yeeg madame yeeg copain yeeg copine yi ñu ngi koy may ñëpp ak ñi nga xamante dañoo bëggante nekk ay xarit macha allah ndax nee naa la bëggante du mbëggeel kese du bëggante comme ni ngeen koy déggee ñëpp a bëggee bëggante macha allah rakkaax mag dinañ bëggante bëggante bu sincère waaye wax ñu nag bëggante genre yi leen comme ni ngeen koy gisee du noonu ayca Jules création waa kër Khalifa Babacar Sy couture nga fekk fa nag Jules création macha allah Souleymane mu nekk sama ñu bokkoon classe bokkoon classe depuis école 2 yaa def tey mu man métier di def ñaw yu baax fële sa marché Wakaam si kaw tey mu ñëwal ma robe bu rafet robe bi dama ko sol affaire bi rafet jongoma cat rek mën na maa jàpp ba solo ma ko Jules barke yonent bi cat mën na maa jàpp ba solo ma ñaw bi dama la wax émission bi tey anniversaire bi moo tax ma def émission bi waaye fekk woo anniversaire bi damay dem ñu diviser ma ba suba waaye anniversaire bi moo taxoon xaw ma nu may def moo taxoon ma jël yére bii solaaka di ko animé du yàpp leen nag yabu ma leen wax dëgg yàlla damay sañ si rek ba mu baax macha allah dëgg neexul ñaw baa ngi nii Jules création ñaw ko
mu ngi nii yéen a ngi koy gis waa kër Khalifa Ababacar Sy couture nekk marché Wakaam si kaw nga fekk fa Jules Création moom nag suba suma solee robe bi di nga xam ne moo mën a ñaw pire ndax wax naa leen ko nee naa leen ñaw kese lay def macha allah numéro téléphone am mu ngi nekk 77 986 33 11 77 986 33 11 wala nga woo ko 77 380 84 94 77 380 84 94 mu ngi marché Wakaam lépp lay ñaw muy góor di jigéen mag ndaw lépp loo ñaw jour bu la ñawalee sa robe mariage dootoo ko defati bu la ñawalee yi ngi sa yére sañ si xew dootoo ko defati waaye robe bu ma ñawal lii mais lii su ma ko solee suba fii day wàcc bàyyi kii unité bi lii su ma ko solee damay ragal cat dugg ma mi ngi noonu Jules maa ngi lay remercier baax a baax cantine am nekk numéro 132 marché Wakaam si kaw cantine numéro 132 premier étage boo fa demee di nga fa fekk Jules Création ma koy tooñ di ko wax Souleymane Diouf ñoo bokkoon classe mu nekkoon ku baax ku di woon sax kay dama koy bañ a waxal ay kiiwam rek mais gannaaw bàyyi mu sedd ayca mbokku téléspectateurs yéen itam mbégte la amoon ak contentement ñëw teew defal leen li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show émission bu baax bi émission bi nga xamante ne saa bu commencé kenn du am jàmm ñëppay daw ñu doon liggéey yëpp dañuy arrêté seen liggéey ñu nekkoon seen bërëbu si marché yi dootuñu jaay tant que pare ma émission duñu jaay waa marché Wakaam maa ngi di jaajëfal bu baax a baax nuyu fa tonton Azo Faye waaye itam nuyu fa Nafika borom Jamal accessoire bu baax a baax macha allah baaxkat bi kenn du moom li ma takk nii si moom la jógee man nee naa la waa Wakaam dañ maa bëgg rawatina waa marché Wakaam Maodo Ndiaye waa kër Mame Baye Niass chaussure macha allah moom tamit mu daal di may jox ay daal yu rafet macha allah moom tam ma koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfalaat képp koo xamante ne rek yaa ngi jàpp sama liggéey bu baax macha allah di leen remercier yéen itam ndax bu du woon yéen man duma dem remercier ñi nga xamante ne ñoo duggoon yëpp tey ñi bëggoon dugg te dugguñu di leen wax jox di dage suba incha allah remercier ki nga xamante ne tey itam moo nekkoon si cadre bi ak régie ba muy Mbay Mbay Saw info mu ngi noonu moo nekkoon tey si régie bi macha allah appel bu dugg mu daal di ma koy jële waaye am na ñoo xam ne gëtu ñoo dugg macha allah di bi dafa saturé woon maa ngi leen di jaajëfalaat di leen jéggalu di leen wax ba suba ak jàmm incha allah remercier naa sama yaay balaa ngay tëj di remercier sama yaay baax a baax Jóob Gànna Tabara maa ngi lay remercier bu baax di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yàlla sàmmal ma samay rakk tamit macha allah ndax kenn du ñoom samay rakk yëpp manuma lim bàyyi kenn macha allah ñoom ñëpp baax si man ndax lu ne lañ may defal wax dëgg yàlla lu ne laa leen di wax lu ne laa leen di def waaye su dara desee lu toppatoo xale yi rek ñoo sa gën fuuf maa ngi remercier baax a baax di leen jox di dage suba incha allah ciao ciao merci beaucoup